asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam ni yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaare way leen di toppal 94 Walfu Sénégal dee leen abonné dee leen partagé dee leen sem dee leen commentaire ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax képp koo xam ne rek yaa ngi ci scène bi rek di topp suñu vidéo yi moo xam da ngay déglu moo xam da ngay commentaire moo xam wala yàlla na yàlla fay la te xam ni yow yaa tax scène bi macha allah nekk fi mu nekk voilà te day gën a avancé saa su ne kan yow bokk nga ci ñi nga xam ne ni yéen a ngi avancé 94 Walfu Sénégal kan ñu ngi leen di jaajëfal amuñu seen fay voilà actualité bi comme niñ koy defee rek. waaye bala ñuy dugg ci actualité bi dañuy nuyu suñu mbokku naar yëpp voilà di leen wax ahlan wa sahlan voilà di leen wax marhaba di leen wax kayfa xaal bi xeer misiyan alhamdulillah yàlla na jàmm yàgg xam nga nag chaque jour dama koy wax danaa ko waxaat ñu bari dañ naa ma lan moo tax ngay nuyoo ci naar voilà da ngaa dégg naar wala da nga am mbokkum naar wala da nga am xaritu naar yooyu yëpp benn bu ci nekk am naa ko ci waaw dégg naa naar am naa xaritu naar am naa mbokku naar loolu xanaa léegi leer na voilà beneen bi ci des tamit mooy 94 Walfu Sénégal bi ñu ko ubbee maanaam 10e personne bi njëkk a dugg ci bi njëkk a abonné maanaam 10e personne bi nga xam ne ni moo abonné ci chaîne bi naaru marocain la te moom bi mu abonné am na yeneeni moroomam yoo xam ne ni abonné na leen ci chaîne bi mooy sama xaritu naar yi nekk foofu noonu ci Maroc dëkk bu ñuy wax Rabat voilà ñoom Rams maa ngi leen di nuyu ñoom Mohamed voilà ñoom Abdallah voilà ñëpp maa ngi leen di nuyu voilà loolu moo tax xam naa ne ñoom ñu ngi ci scène bi te dañoo bëgg lu jëm ci wàllu maanaam dañoo bëgg lu jëm ci wàllu YouTube ndax ñoom chaque jour ñu ngi ci YouTube bi chaque jour ñu ngi ci plateforme yi ñoom dañ koo xam naam buñ xamul ndax danañ for ay wolof ndax ñoom dañoo sob voilà naam tamit nuyoo bi xam nañ ko bu baax a baax mën naa fee nekk tamit di wax ci naar voilà chaque jour saa su nekk di wax ak ñoom ñu xam ne ñoom lay waxal waaye comme ñoon ay wolof lañ voilà te wolof yi la ñuy waxal voilà xëy na du ñàkk émission naar dina mës a am ci scène bi programme la rek voilà pourquoi pas xëy na du ñàkk bis dina ñëw programme mu naar di ci jàll émission naar xanaa boobaa El Hadj Gueye ma koy defal wala Pape Sow borom Kindatra Pape Sow moom xaritu gaa yi la wala ma jox ko Modou Baye Fall maa la wax li Baye Fall yi Modou Baye Fall maa ngi lay nuyu bu baax Modou Baye Fall kenn du yow voilà borom Lambaay. voilà ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñ kenn di nuyu kilifa diine yeeg ñëpp macha allah ñu ngi leen di nuyu bu baax voilà kon dañuy dugg ci actualité bi rek xam naa ne tey sax vidéo bi moom du gudd waaye fi ñu ciy njëkkee rek mooy Sénégal gën a xamoon ak Sénégal gii voilà Sénégal gën a xamoon mooy Sénégal goo xam nit ñi ñu ci bari dañoo jàppoon seen njàmbur. voilà daanaka lu ci bari boo ko déggee bala nga koo déggaat day yàgg lool voilà loolu nag lu tax ñu wax ko mooy léegi dee yi dafa bari surtout nag ñi nga xam ne ni dañoo nekk ci biir dëkk bi voilà damaa xamul ba xam dañ ñoo rax wala lan la ndax chaque 2 jours bu nekk da nga dégg ñu ne diw dañ koo rey wala diw violé nañ ko ba pare rey ko démb nag maa ngi wax ni démb ci sama vidéo bi ma doon def ni xale boobu noonu ñuy wax ni voilà baayam da ko tëdd du baayam voilà mat na ko baay nag waaye du baayam voilà loolu rek moo doon njuumte gi ci wax ji moo tax moom nekkul baayam waaye nag mat na ko baay voilà kooku nag wax nañ ñu Europe la nekkoon wala ñu indi ko lu ne yaa ngi ko ci dégg daal version bu nekk waaye daal du baayam voilà doomu jàmbur la tëddee ba pare rey ko kon mu ngi noonu jàpp nañ ko nag voilà loolu nag moo continue di am ci réew mi ba tey ndax fële ne ca Thiès Madina Fall wax nañ ni voilà ñaar ñoo xam dañ leen faa rey voilà ñaar ñoo xam ne nii dañ leen faa rey sama technicien yow del defar kii waaye del cadré waaye
voilà ñaar ñoo xam ne nii dañ leen faa rey voilà léegi aywa ñoom it enquête bi ñu ngi wëy te xam naa ni incha allah rabbi gëm naa ni bu dee takk dere Sénégal rek bu dee enquêteurs yi nekk fii Sénégal rek danañ leen jàpp parce que dañ leen a fekk ci ginnaaw raay bi voilà te foofu noonu dëgg fa yàlla ak li ñu am ci ay information ñu mën cee indi suñu xalaat def ci ay analyse wax ko mooy daal foofu daal xam naa ni moom milieu bu xaw a lëndëm la voilà léegi nag ñaar ñi niñ leen indee loo foofu noonu quoi loolu moo jaaxal waa Madina Fall wax dëgg yàlla moo tax foofu kenn nelawutul insécurité bu méttee fa voilà kenn ku ci nekk yaa ngi voilà yaa ngi tiit sa bopp voilà kon Sénégal wax dëgg yàlla laaj na ñu def comme yeneen réew yi te ni ñu def maanaam jël ay équipe yoo xam ne nii ay voilà ay équipe yoo xam ne chaque jour dañuy dérouler ci quartier yi ñu samp ay poste ci quartier yi mënut a ñàkk parce que réew mi day dund réew mi tamit day avancé day gën di xam nga voilà nit ñi dañuy gën a bari voilà yaa ma gën a xam am na ñu nekk suñu biir étranger yaa ngi seen dul ñu ne ngi ci yaa ngi dégg ñu ne Sénégal pétrole a ngi fi gaz a ngi fi zircon yooyu yëpp a ngi fi te loolu fu mu am ñaare yaa ma gën a xam am na ay nit ñoo xam dañuy wàllu yaan si dugg ci dëkk bi yàlla rek moo xam waaye kon bu ñu gënee jàpp ci sécurité bi dana baax sécurité bi nag man ni ma gisee yéen réew yi di ko defee macha allah wax dëgg yàlla dana leen dimbali ci bari voilà comme mënut a ñàkkat ci àdduna la ndax àdduna lañ nekk am na loo xam ne ni kenn mënut a tee mu am ndax suñu borom moo doxalee noonu àdduna waaye nag mën naa wàññeeku mooy insécurité bi nga xam day am nga dem ci milieu yi nga xam ne dafa xaw a voilà lëndëm dafa xaw a tamit sévère bu ko defee ñu man faa samp ay poste voilà teg fa ay équipe ñoo xam ay équipe yoo xam ne maanaam danañ di mën di dérouler foofu noonu bu ko defee guddi ak bëccëg wala su ko defee mu mën a nekk loo xam ni sécurité bu doy lay doon ci réew mi loolu tamit war nañ cee taxaw bu baax a baax ndax réew mi voilà zircon ak gaz ak pétrole moom fu mu am war nañoo gën a yokk sécurité bu baax a baax a baax ndax nit ñi voilà sécurité bu baax a baax ndax nit ñi fu ne leen di jógee waaw fu ne leen di jógee ndax dégg nañ pétrole ak gaz dañuy wàllu yàlla c'est façon nit yu nekk yi dugg ci dëkk bi ndax Sénégal ak Sénégal rek wax dëgg yàlla daal vraiment ak ko xam Sénégal ak niñ leen yare ak niñ leen tàggate ak niñ yaroo nga xam ne àdduna bi yëpp dañu koo nawee wax dëgg yàlla loolu moom da ngay xam ne vraiment wax sénégalais moom mu ànd ak xelam tranquillement nice wax dëgg yàlla du jël sax ak rab di ko jam ne voilà par erreur lay doon mën naa nekk xam nga rek voilà waaye Sénégal ak Sénégal rek voilà parce que man daal ñëw ma njorte nag ci kenn waaye daal damaa xam ne wax dëgg yàlla war nañoo gën a mën a daal amaat beneen taxawaay wax parce que rey yi dafa bari te dafa metti voilà da ngay xool tey jii wax dëgg fa yàlla nit koo xam yow lu nekk mënoon na koo doon nit koo xam xamu moo yor famille voilà nit koo xam mi ngi daw guddi ak bëccëg voilà nga xëy rek voilà ni ko deqal reyoon wala nga xam nga lor njabootam lor voilà famille ya ci aju lor ko moom te lu nekk mënoon na koo doon voilà nga yàq yow ba pare nag nga continuer yow di dund loolu dafa nekk loo xam ne vraiment war nañ cee gën a taxawaat bu baax a baax a baax a baax voilà kon mi ngi noonu muy Malika xale bu jigéen bañ fa violé ba pare ray ko voilà ñu ñëwaat Madina Fall Thiès voilà ñaari góor ñoo xam ne dañ leen a rey voilà sànni leen ci ginnaaw raay bi voilà Thiès la xewe Madina Fall xam nga loolu yëpp tey ci ñaari fan ndax démb xale ba la woon tey ñaari ayo mi ngi noonu en tout cas daal xam naa ne war nañoo gën a taxawaat bu baax a baax a baax ñu bokkaat ndey bokkaat baay ñi nga xam tamit ñi ngi ci quartier yi ñoom it nañu jéem a mobiliser wu ñàkk seen quartier bu baax a baax di xam ñii dugg ak ñiy génn parce que tamit wax dëgg yàlla dafa jot daal vraiment am na yoo xam daal wax dëgg yàlla kenn xamul lu mu doon quoi bu ko defee voilà mu nekk sécurité bu doy ndax yéen seen biir da ngeen xamante ku nekk ci quartier ku dugg ci quartier ku ci génn yëpp da ngeen ko mën a xam parce que yéen voilà kenn mën leen a rax voilà kon voilà mi ngi noonu lu jëm ci wàllu kaay xam nga gars yi ñoo ma ci sonn man waxoon naan ay affaire kaay yi daanaka yaa ma gën a wax waaye nag xam nga gars yi moom voilà duñ la bàyyi benn yoon dañ laan da nga faaw nga indi def si say analyse nangam kërëb wax rek xam nga waaye ñu wax ci lu ñu xam rek ñun voilà beneen bi ci des tamit moo di voilà lu jëm ci Maimouna Ndour Maimouna Ndour de wax dëgg yàlla mi ngi noonu daal en tout cas daal jigéen goo xam ne Sénégal la nekkoon voilà nekkoon ci métier moo xam ne métier journalisme la doon nañ ko gis daal voilà moom toog ci ay plateau di éviter ay nit ñoo xam ne voilà seen xam-xam màcc na ci voilà politique voilà gisoon nañ nag ay jamono bi fi Macky Sall nekkee position bi nga xam ne amoon na ko voilà nga xam ni waa Pastef voilà moom taxawoon na taxawaay boo xam dafa mel ni da doon jiiñ Pastef voilà naan ñi nga xam da nga leen di bàyyi ci biti yooyu ay wax la yoo xam ne ni dafa marqué ñi nga xam ne dañ doon ànd ak Pastef
xëy na nag boo xoolee mi ngi wax naan voilà nit ñi dafa mel dañ maa yéene voilà xam naa ne daal waaw waaw ndax xam nga lu tax nit ñi yéene la ko mooy daa am taxawaay boo xam ne xam nga yaag say moromi journaliste ñoo fi yéen a fi nekkoon ay jigéen ñu baree ngi fi woon xam nga Ngoone Saliou ñoom ak voilà ay ñoom xam nga Salma Ibrahima Fall ak ñoom ñëpp ñu ngi fi woon ay jigéen lañ ay journaliste lañ mais dañ daan wax seen dëgg rek ak seen aqulaay taala faruñu woon fenn parce que man wax dëgg yàlla xam nga journaliste sax dañuy wax naan du far kay dina far waaye du feeñal ab faram day équilibre mais dana far ndax xol moom ku am xol buy tooy ku nekk da nga far voilà waaye nag da ngay équilibre voilà xool bu baax a baax posé say wax bu baax loolu sax mooy journalisme dëgg waaye wuroo di far waaye Sénégal dañoo demoon ba waaye dootoo xàmmee kan mooy journaliste ak ku dul journaliste parce que journaliste yi ñoo far waaw bu journaliste yi dee far ba wane ko ba di ko feeñal ba bu ñuy wax nga di ko xam bu ñuy joxe lu ñuy mën di voilà lu ñuy mën di jàllale da nga koy xam ci ñoom ci seen waxta loolu wax dëgg yàlla kenn xam ko woon ci ab journaliste moom dina wax waaye bu waxee dafay équilibre mënoo xam fan la far mais nag dina am fu mu far moom waaye yow doo ko xam parce que métier mi mu voilà opté dafa nekk métier moo wax métier mu doy waar la nag moom journaliste lu doy waar waaw parce que yow ay xibaar ngay jàll ay information voilà am na information yoo xam est-ce que dëgg la du dëgg te dañoo wax ni loo wax fii da nga ko waxaat ëllëg voilà boo waxee li nekk ci te kooku li mu wax wala lam ci bind yow ba pare nga jàllale ko ba kooku noonu indi am ci ay problème léegi aywa problème yooyu bàkkaar bi bu ëllëgee bu fekkee du noonu bu ëllëgee dañ ci am sawal nañ ci bàyyi xel bu baax a baax voilà kon yaakaar naa ne daal wax dëgg yàlla mi ngi noonu Maimouna Ndour ak teleem bi voilà gaa yaa ngi naan la 6 voilà képp koo xam da ngaa yor sa xaalis ak boo demee foofu noonu voilà xam naa ni loolu tamit xam nga day metti quoi ndax boo duggee ci réseaux sociaux yi kalaasu njaay tubaay yi mayu ñu dara Maimouna Ndour voilà ñu ngi ñëw ci voilà làmma ñu daaru gaa yi mayu ñu ko dara voilà kon mi ngi noonu kan nan xam daal Sénégal ñoo ko bokk nañu bokk ndey bokk baay ne xàccandoo di dóoranoo Maimouna Ndour ak 7TV xam naa 7TV bu tëjee moom mu ngi noonu daal en tout cas daal wax dëgg yàlla voilà boo yoreelee bor moom wax dëgg yàlla da ngay jéem a xool noo ko fayee rek voilà moo tax lii leçon la ci képp koo xam ne da ngaa yoreel nit bor maanaam boo nekkee ci dëkk boo xam ne nii réew mi maanaam ñëpp dañuy jubal en plus tamit amatul jaay doole kenn lépp dañ koy teg ci yoon bu ngeen demee ci yoon te comme réew mi daa nekk di daa am yoon wax dëgg yàlla bu fekkoon da nga ko doon jaay doole jooju moom yaakaar naa ni doo ko mën a tenir ndax dañ ni képp koo xam da nga koo yoreel rek boo ko jaayee doole yëpp bu ngeen demee ci yoon da ngeen wax lu leer naan da nga ko fay wala ngeen xool nu ngeen def parce que yoon noonu lay doxee voilà boo boobaa nag nga xool mën ngaa fayal mënoo fay voilà nga xool nu ngeen def voilà kon jaay doole baaxul jaay doole tamit jeex na ci réew mi bëggoon naa ñëw na ci Youssou Ndour waaye tey voilà Youssou Ndour mi nga xam ne ni voilà ñu baree ngi naan voilà Youssou Ndour moom voilà nekk ba tey muy génn di wax moom mi ngi woon ci réew mi waaw wax dëgg yàlla bari nañu ko mere lool ndax moom message yi mu daan jàllale lu nekk way na ko lu ne waaw waaye yooyu xanaa bu koy dégluwaat sax am na ci yoo xam ne xanaa du ko nangoo dégluwaat parce que daal waaw dafa am lu fi jotoon a jaar loo xam Sénégalais yi dañ koo dund ñu doon ko ci xaar ndax ambassadeur la woon ci Afrique nit ñi dañ ko doon bàyyi xel bu baax a baax waaye daal Sénégalais yi daal am nañ yaakaar ju tas ci moom lool vraiment te moom sax war na xam loolu ndax bu duggee ci réseaux sociaux yi monde internet bi dana xam ne wax dëgg yàlla Sénégalais yi moom kenn moomu leen kenn jëndu leen nee nan daal Youssou Ndour ca waya sunum Youssou Ndour waaye Youssou Ndour ci politique ba jotewu ñëw moom dara gaa yee ko wax voilà kon daal mi ngi noonu 94 Walf Sénégal dellu si na di leen déggal fii leen di tàggoo ba beneen yoon tey moom